Khadim Touré. asalaamaaleykum wa rahmatullah. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Pape maa ngi lay nuyu di nuyu ñu may seetaan ñëpp ci sa site bi nga xam ne yaakaar naa bokk na ci site yi nga xam moom rek laay defee kii. macha allah. néew na lu may feeñ ci yeneen daal te bokk na ci mu njëkk a feeñ. dëgg la maa ngi lay ñaanal suñu boom dafa lay taw nga am ci seen dal bi kawe. macha allah di siyaare ñëpp. macha allah alhamdulilah. ñun tam ñu ngi lay siyaare bu baax a baax sëñ bi waxtaan bi dañu koy tàmbalee ci li nga xam te moom moo di wàllum seet sëñ bi dama bëggoon xam exactement lan mooy seet ak yan façon seet ngay seet ñu waxtaan ci benn par benn. seet dafa bari ay façon xam nga seetu ram li dafa am. seetu ndox am. listixaar am na ñuy teni. am na ñu yor ay xeeti jalañ ak yooyu ay béjjën wala yu mel noonu. ñii am na ñuy seetee kan yi. léegi jamono ji nag li gars yi bari xewal nga xam da ngay gis internet TikTok bi mooy wàllu astrologie dañuy def. ñu ngi wax ilmu nujum waaye am na wuute ci wàllu côté astrologie mu ilmu falak nga xam ne su fekkoon beneen yoon dinaa jéem am tab ma ñëw fii li tubaab bi wax décortiquer ma décortiquer lu ko ba Sénégalais yi xam lan mooy kenn ku ne xam sa tabian burju bi nga bokk lan mooy sa biddiw say couleur ak sa chiffre ak xeetu peru jaaro yi nga xam ne moom nga war a takk waaw ak sa sour de sens yu mel noonu ak suur yi nga xam ne mooy suur yi nga xam ne ay kii lay doon ci yow xam nga burju yooyu seet boobu lu wér a wér la loo xam ne moom bokkut ak seet buy dugg ci détail dafa am seet yoo xam ne day dugg ci détail lu mel ne ram li day dugg ci ay détail maanaam bokkut ak ba tey seetu calcul nga xam ne diw sàngam ak diw sàngam dañuy daje misaal mbërum làmb comme li ma defoon ci diggante Modou Lo ak Siteu ñi toog sama TikTok ndax man bëri TikTok damay dugal vidéo génne waat man xam nga dama xaw a kii mais ñi may suivre sama WhatsApp damay léeg-léeg danaay wax dara du yàgg dama am na benn waay moo dama yow da ngay dugal kii rek bind waat ma ne ko man nu ma ko yëgee rek damaa wax ne combat Siteu ak Modou Lo combat bi Modou Lo mooy am dam waaye Siteu dina ci jëlee coow loo xam li may wax ni man su jomb na maa toog fi di wax lu dëgg wallaay naa ma ne leen Siteu dana ci jëlee coow maanaam bu si jógee danañ ci def loo xam ne danañ koy tudd te la ma waxoon nag loolu noonu seetu calcul la li mu lay wax boo juumu ci chiffre dara du ci daj day am exact li mu lay wax boo juumu ci chiffre wallaay naa dara du ci daj seetu calcul la misaal nit day wuti dara nga xool bis bi xool weer bi xool biddi bi jël am àddat ko xool am na chiffre bu mu lay wax loolu bu ko wutee ci bis boobu da ngay am na lu mu chiffre bu mu lay wax bu ko wutee ci bis boobu mënu ko fex ba am ko am na ñu mu bu demee rendez-vous bi day faussé day dem fekk maanaam dalay wan loo xam du leer boobu def seetu ram ni koo xam ne dalay dévoilé ay détails boobu def seetu li si xaar li ci ne am na lu ñu wane léegi ñeen mën na jumi nag nga xam ne mooy xam-xam bi déglu donte day yaat day xat loolu ci émission bi mooy li seddaloo ci li fukki buur ji ak ñaar xam nga biddiw yi ëpp nañ loolu milliards mais dafa am ñu ci ak juróom-ñaari kii yi nga xam ne mooy samsu xamal bari otaani mastara soora du soxal bokkut ak fukki biddiw buur ji ak ñaar yi nga xam ne mooy amlu sawru jaw saa sarataan asar sun bula misaan xaqarab xawsu jël yu ak dalu ak xóot léegi nag fukki buur ji ak ñaar yooyu nag ci la jant bi jant bi di dox weeru di ci kii léegi nag doxin weer daa gën a gaaw doxin jant bi benn bu ci ne si ñoom jant bi day am fu mu ci tàmbali am fu mu ci am misaal xam lu day tàmbali 21 mars ba 19 avril sawru maanaam dafay kii léegi nag nga mën a xam nit ki bu juddoo ci ban burju la ko fekk léegi la dañuy gis ñoo xam ne ci internet dañuy wax loolu dañuy wax teguñ ko fenn xamuñ ko dañ ciy juum parce que dañuy copier maanaam jàng man nag dama koo jàng man xam-xam bu may kii dama koy gëstu ci jàng ko am ñoo xam dañuy copier misaal dañuy jël nit koo xam dafa judd ci mën naa jël xam nga xam ne moo jiitu ci kii bi tàmbalee 21 mars ba 19 avril ñu bëgg a jël ñi ci diggante boobu yëpp yamale leen ci benn catégorie te yemuñu dafa am première étape ak deuxième ak troisième maanaam ñi judd ci fukki fan yu njëkk yi ak ñi judd ci fukki fan yu njëkk ak ñi judd ci fukki fan yu mujj bokkuñu melokaan misaal bi muy jël ci mën naa ko jëlaat ci ba tey ci balance muy misaan xam nga Youssou Ndour balance la ku siiw la Mbaye Dieye Faye man keroog bi ma gisee seen date de naissance ma ne Youssou Ndour ku mag déy na ko wala boog mu dajeek borom xam-xam parce que li tax mu mën a ànd ak Mbaye Dieye Faye loolu yàggoon ma ne neen la wala asaar nii rek jàpp naa ko rek parce que ñoom ñaar ñoo bokk biddiw ñoo bokk bëgg ba noppi moo ko xoolee dafa ne fukki fan yu njëkk yi lañ kii
te fukki fan ñu ku judd ñoom ñaar ñoo bokk lan ñoo bokk biddéew waaw ñoo bokk biddéew maanaam burju bi leen biñ judd mën nañoo bañ a bokk biddéew mais ñoo bokk tabian laa jubloo wax ba noppi jamono biñ judd jamono boobu ku ci judd maanaam da ngay siiw da ngay am bayre dañ leen a dégg nit ñi dañ lay bëgg force moo tax léeg-léeg nit di topp nit ci métier man ko loolu kay gën ko man kay dëjë tekk mu jàpp ne moom fekk mbir yi dañu maanaam ña nga wutee ci judd ba maanaam ca biir yi ci buur ji waa jamono ba nga judd loolu dafay def si kii bu bare bare ci doomu aadama chiffre tamit nit ki tur bi ñu ko tuddee am na chiffre ba mu jàpp boo xam ne day def jeexal ci moom léegi nag loolu yëpp dafay day xaat ci kii ndax am na yeneen lu ñu war a waxtaan wala boo la soobee tamit ñu xool si mën naa ci wax lu dul jeex ci yooyu ba ci mise kii manaasil yi nga xam ne ci la buur ci la weer di dox jant bi di ci dox manaasil yi manaasil la bu ne jant bi da ciy def fukki fan ak ñett yenn yi mu def ci benn la ciy def fukki fan ak ñeent muy ax bi weer wi benn bu ci ne ñaari fan ñett fan la ci kii manaasil yi mooy 28 manaasil yi nga xam ne weer wi jant bi ñoo ko bokk manaasil yooyu am na ci jamono boo xam ne ku ci fas ab sëy boobu day tas balaa an may kii am na jamono boo xam ne ku ci fas ab sëy ku góor gi day faatu léegi am na jamono moom ku ci fas ab sëy ku jigéen gi day faatu am na jamono ku ci fas sëy ba doo am doom wala boog dana jafe trop mu am doom mooy sëy yi ñuy gis am dañuy nit day takk soxna duñu am doom kee tas dem am doom kee amaat keneen am doom kon xam nga dara jotul kii wul waaye dafa am jamono yoo xam ne dafa baaxul naka wax nag léegi nañu jàpp benn dimanche rek ñoom dañuy jël xëy dimanche rek moo tax mais loolu ñu koy xoolee sëñ yu bari du yàgg yéen yi duñu am njaboot yéen yi day métti yéen yi yooyu da ngay xool ci manaasil yi xam nga manaasil yi memono 28 manaasil la mi sara tay ni bu tay ni suro yaa dabraan xaqaata xadat siraay nasra tarfa jàppa ba 28 ba mu xaddam mu aqar léegi nag da nga koy xool benn bu ci ne jant bi day ñoom am ci kii nee naa yii bu ma amoon table mu koy waxee tableau dama beneen yoon danaa indi ci ñu leeral ko ma gën koo yaatal léegi nag burju bu ne dafa am tamit xam maanaam xamdu asad ak xawsu yooyu ñoo bokk tamit seen tamit sawara la sawru ak xawsu jët yu sawru ak jët yu ak sunb la ñu bokk tamit seen tamit suuf la jawsa misaan ak dalu ñoo bokk tamit seen tamit ngelaw la léegi noonu la demee yeneen yi des am lu sawru jawsa sarataan tamit am ndox la wóot tamit am ndox la xaqarab tamit am ndox la léegi noonu la demee nag léegi nag burju yooyu nag boo dee xool say misaal ci tamit yi ne am na lu muy jàngale sëy nag des ko xool ci benn seet da ngay xool tamit yi xool seeni biddiw xool ci wàllu calcul ba noppi tamit seet ko wala nga listixaar ndax yooyu dafa am leneen lu muy jàngale lu bokkut ak tamit yi mën nañoo bañ a méngoo ba noppi sëy bu baax ngeen di am ngeen déggoo ci ay biddiw wala calcul mais tamit yi bu méngoowul sëy ba la muy indi mooy ñàkk déggoo mooy ngeen di xuloo wala ngeen bañ a jubóo léegi nag yii ku ko bëgg a xam boo wootee danañ la si leeral danañ la si wax loo xam dara du ci dañ wala seet ci wax la sa biddiw wax la say sara wax la say couleur wax la lépp incha allah sëñ bi maa ngi doon ñëw léegi ci wàllum doom mais balaa ma si dugg boo nee seet xel day dem ci sarax lan la nit ki maanaam lan la sarax di def ci doomu aadama sarax yi lu ne la mën waaw sarax lu ne la mën sarax mooy ñaan rek xam nga ñaan dafa bëri ay xeet moo sangu ci xeeti ñaan la bokk takk ci xeeti ñaan la bokk wérdu sikar ci xeeti ñaan la bokk sarax tamit ci xeeti ñaan la bokk am na ñoo xam ne fi mu ne nii duñu takk duñu naan duñu sangu mais dañuy sarax léegi nit ki bu xamee saraxam fekkee xam nga mooy ci seet yi ñu war a wax ba tey bu dee seet nga xam sa vidéo xam sa sarax xam nga dafa am saraxu tabian sax dañ koy wax mais taxu koo am doole am solo lool mais li ëpp solo mooy saraxu vidéo xam nga nit ki am nga mën nga xam sa bopp ba xam reen bi nga xam ne reen yoo xam ne sax mu gën a méngoo sa mbir boo ko doon jëfandikoo bu dee da ngay jañ wala da ngay lor am aay ak Quran yoo xam ne wala saar yoo xam ne moo lay jañal wala mu lay loral am sara yoo xam ne moo lay jañal wala mu lay maanaam moo lay jañal lor wala mu lay ñor di laa jublu wax xam naa ne jalal loolu laa jublu wax léegi nag loolu yaa ngi ko mën a xamee ci seet xam lan mooy si sarax bi nga xam ne boo ko dee génne yow ne boo doon naxat boo doon ki da ngay nekk si jàmm say mbir day taw fee waaw noonu la amee sarax yoo xam ne tamit comme ñu bari ñuy wax si tabian si kii am na ñoo xam ne leen gàllankoor nii ñoo leen diggal sarax yoo xam ne du seeni sarax léegi nag loolu bokkee wut ak tey ba tey nga tëral seet ñu ne la kii aajoom bi buy defee sarax sàng aajo bi faj xam nga la macha allah waaw dafa am sarax yoo xam ne nag universel la ñëpp ko bëgg universel la ñëpp ko mën mais am sarax yuy gaañ yoo xam te ne nit ki am na sarax yuy gaañ comme ni mu amee peru jaar yoo xam ne boo ko dee takk wala kuréel yoo xam ne boo ko dee takk daf lay indil gàllankoor waaw macha allah Cheikh bi ñuy dem ci wàllum am doom nekk na li nga xamante ne bii sonal na àdduna ñu si bëri ñu ngi bëgg doom mënuñu koo am te dañuy dem hôpital ñu leen dara jot leen secret am doom ndax am na waaw dafa am ñoo xam ne rab da leen a jàpp man am doom
adduna ba mu daj laa gisuma ko mu ko dàq maa ngi sant suñu ba maa ngi yàlla laa kii nag la maanaam wàllu ab doom gisuma ku ma ko gën a mat macha allah waaw xam-xam bu wóor laa ci yor ki ma ko njëkk a defal wax na dama koy wax dama ko koo mayoon te boobu dama ko doon damaa nekkoon si di jar bu kii bi te kooka toog na lu yàgg borom gërëm te lu yàgg amul kii maanaam lu ma xam la waaye dafa am ñoo xam ne raba leen jàpp ñenn ñi dañu leen liggéey ñenn ci sëy ba jamono dañ ko fas mooy indi jafe-jafe moo waral duñu mën a am doom te ci sëy boobu ñenn ñi am na ñoo xam ne dañoo feebar naturellement dañoo feebar ñi si ëpp nag dañ koy maanaam ñi si ëpp góor ñi tamit dañuy feebar mais duñ nangoo faju ji man gis naa koo xam ne jëkkëram moo tawat ba mbokkam yi jàpp ne jabar ji moo kii di wëñu fekk jëkkër ji moo feebar moo mënul dara am na góor ñoo xam ne mën nañuy ak nit ñi dañuy am carte maanaam carte maanaam dañuy yëg seen bopp laa jublu dama bëgg a kii ndax nit ñi dofuñ danañ xam ne maanaam seen awra dana jóg waaye duñ génne man yi kooku mënul am doom si jigéen tamit bu fekkee dafa am fibrom nag man du ma ko faj waaye garab bi may joxe ci am doom boo amee kyste mën nga koo jël ndax da koy fajaale te mënu koo teree mu def liggéeyam ni mu war a liggéey si yow waaye bu dee fibrom nag mënu ma ko faj mais leneen lu dul lool soo amee gàllankoor yi am doom boo ñëwee ñu saafara ci kàttanu Yàlla macha allah macha allah sëñ bi ba tey boobu tamit dama ci dolli mën yu man maa yor ay garab yoo xam ne day dolli mën yu day faj kàttan tawarkal est-ce que day defar mën yu aussi parce que am ñoom seen mën yu baaxul waaw moo tax mooy loolu mooy defar mën yi xam nga ñoom dañoo néewle mën dañ ko dul am dañ ko dul génne dañuy sëy ba pare noonu ñuy sëy ba pare noonu la ñuy noonu maanaam dara du génn am na ñoo xam ne dañuy sëy am nañ kàttan mais amuñ seen mën yi dafa oyof day génn mais dafa oyof wala ñaan day dee yooyu yëpp bu mu ci mën a doon dama koy saafara ba tey sëñ bi wàllum këyit nekk li nga xamante ne aussi waa Europe bi dañuy kaas nee nañ lan moo tax yenn margo yi fii duñ wax ci wàllum këyit parce que ñoom dañ cee sonn lool surtout waa Nicaragua yi ñi nga xamante ne ñoom itam dem nañ ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaar si gaal yi mënu ñoo fex ba am këyit est-ce que ay nga ci wàllum këyit mosuma cee ñaanal nit te amu ko wallaay na xam ne war a bul kaaw wàllum këyit ak wàllum liggéey wut liggéey mosuma cee ñaanal nit te amu yàlla xam na maanaam man Pape yow war nga maa xam maanaam xëy na kii wu ma lool macha allah waaye maanaam man xaw na maa ragal yàlla wax dëgg yàlla du ma wax ne damay dim 100% waaye xaw na maa ragal yàlla dëgg la da ngaa ragal yàlla sax yow am na yu bëri yoo xam ne maa la koy proposé mais doo ko def xaalis nii daa ma yoo xam dama koo jërlu man bu ma nit fay xaalis ñi ma ñaan xam ne su ma nit joxe xaalis ma laaj ko pare sama xel bu kii fekk defalu ma ko la ma koy defal pare te du ma lekk nit xaalis ma daf tëdd di nelaw moo tax maa ngi sant yàlla ci côté boobu mosuma ci ñaanal nit wàllu kayit ak wàllu li nga wax léegi liggéey su ma ne ku ma ciy jëflanteel bu soobee yàlla suñu doom dana defal man kay la ñuy wëlbati am ñoo xam ne dañu am li ñu bëgg ba noppi dootoo leen dégg wala ñu war la daal waaw ñu war la waaye nag lenn laa xam ne naa ko wax fii ñëpp ñu xam ne bàyyi na ko maanaam li ñaanal naan dama leen ñaanal nga joxe lii mu des loolu defuma ko kenn ku ma ñaanal da ngay joxe lépp wala nga bàyyi waaw da ngay joxe lépp macha allah ay avance ak yooyu moom yooyu di mel ne kuy essayé nekkuñ ci essayé macha allah sëñ bi ba tey daan naa ko def waaye bàyyi naa ko léegi bàyyi ma waaw dama ci amee bor ñu ma fay macha allah ba tey damay des ne ci wàllum këyit boobu est-ce que fu waay mënti nekk ci àdduna mën nga koo ñaan moom këyit waaw bu wér xam nga àdduna bi léegi xam nga ñaan nit ñi dañoo dem ba jàpp ne ñaan saafara sa maanaam sangu mooy ñaan xamuñ ne nit nga ñaanal ko te gisoo ko maanaam loolu moo gën a maanaam nit mën nga ko ñaan man ñi may ñaanal te gisuma leen moo ëpp ñi may ñaanal di leen joxe saafara ak yooyu parce que nit mën nga ko ñaanal ci kurus mën nga ko defal xalo wala nga defal kër yaa wala mu am aajo wax la aajo sàngam nga toogal ko mën nga ko bañ a jox dara nga liggéeyal ko si kur génne koy sarax aajo ba faju defal naa ko ay nit yu dul jeex ñu dul jeex ñoo xam ne ñoo nekk si jafet mel ñu doon tukki wala ñu dem ki ma ko mujjee ñu dem téye leen aéroport wala seen am jafe-jafe kay nga liggéey leen ñu jàll bul ne comme ci neexit ñu yónnee la ay saafara foo ma nekk ci àdduna bi léegi CP yaa ngi fay dem nga tey dem macha allah waaye daal mosuma cee ñaanal ni te amu ko wax dëgg yàlla macha allah loolu am na solo am na ñi nga xamante ni bii dañuy nekk ci ay problème yu bëri yi nga xamante ne bi tey problème yi ëpp na leen doole wàllum fay wax ndax am na fay wax kay xam naa maa ko lu bëri lool ñu nañ ko fay wax laa wax bokk naa ji ñu ko dàq maanaam ci Sénégal boobu mën naa bañ a wax àddina bi ndax am na coow li ma mujjee fay sama mbokk la xëy na mu seetaan xëy na du ko seetaan jox ma dara sax daf maa ñëw jàmbal ma rek ma dimbali ko ngir yàlla coow lu amoon seen kër mu ragal bu demee coow li ñu koy xaar daal pour dugg si coow
moom soo moo waxal boppam ba ma ko joxee sa kii ba ma ko joxee ne ko mu demal def ba mu ko defee ba pare ci kër ga sax laa ko defale moom soo ba mu eggee nee na moom moo ma woo ne ma ba léegi nii ñoom ña nga doon wax ba léegi waxatuñ sax lu jëm ci loolu waaw am na ko moo mujjee defal fii waaye nag nit ñi xam nga ñoom am ñoo xam dañoo dëgg dañuy def nag ñëw di layal di wax leneen fekk liñ def nii ñoom yow boo xamee da nga xam ne ñoom def nañ dara mais am ñoo xam ne da ngeen di yërëm nga xam ne bu ñu yóbbee kaso tamit tëj leen dañu am gàllankoor rek waaye coow lu mu rëy lu mu rëy la laaw mën naa ko fay wallaahi noonu lu mu rëy mais est-ce que coow bëgg a yóbbu bu doon dañ la doon bëgg a yóbbu police am na koo xam ne fii dafa dóor jigéen xam na ma bu xam naa ko dina de seetaan kii bi dafa duma jigéen boo xam ne da koo dóor ba gaañ ko ñu yóbbu ko police ginnaaw yàlla coow loolu maa nga fay donte moom fayee na ma leneen lu dul kii waaye da coow lu maa nga fay ba ndaw si daa mujj retiré plainte mais sëñ bi est-ce que comme ku nekk maanaam te dama ko def ngir yàlla ndax xam naa la mu def rëy na xam na dafa dóor jigéen yoo xam ne da ngaa dóor ba naa dafa xëm mu am certificat médical plainte la xam ko kaso la waroon jëm mais coow la maanaam ndaw si daa mujj retiré plainte macha allah est-ce que fu waay mënti nekk am coow fii ci sa fu waay mën a nekk coow loo mën naa ko fay suñ ci boobu macha allah ñu dem ci wàllum kaso ñi dañ ne am na ñi ne amul ñi ne nañ am na ñoo xam boo leen xësee ba tëj pour ñu génn problème la est-ce que génnee nit kaso nga toog fi nga toog génnee nit kaso am na xam nga dafa am loo xam ne moo gën a yomb nag génnee nit kaso mooy nga gàllaaj yoo xam ne suñu borom da lay musal ci kaso gàllaaj yu musal ay kaso lu caagi ne da nga dugg kaso waaye yàlla da lay musal ci looy def lu lay dugal kaso te yàlla da lay musal ci def lu lay kaso xam loolu moo jiitu beneen bis des mooy koo xam ne war nañ koo àtte kooku nga ñaanal ko ñu àtte ko bàyyi ko moo gën a yomb ki ñu tëj ba pare waaw ki ñu war a àtte nga ñaanal ko ñu bàyyi ko mooy gën a yomb maanaam mooy gën a yomb ci liggéey ki ñu tëj ba pare ki ñu tëj ba pare moom mooy gën a koppi liggéey ki nga xam ne àtte nañ ko ba tëj ko mënees na koo ñaanal ak ñu bàyyi ko waaye yee laa moo gën a yomb ki nga xam ne moom jàppoon nañ ko dal ne dañ koy àtte sur terme wala ñu ngi koy doo ko jàpp ni àtteekuñ ko nga xam ne tëj guñ ko kaso moom kooku mooy gën a yomb liggéey ki nga xam ne dañ koo tëj ba pare waaye lu mu ci mën a doon rek dañ ciy liggéey macha allah si mi ñu dem ci wàllum xaalis nekk li nga xamante ne tey sëriñ su bëri ñu ciy dóor nit ñi sëriñ su bëri sax dañuy ñëw léegi ne la calpe magique bi am na maanaam calpe boo xam ne mooy génnee xaalis te amul wala ñu ne la sac bi boo ko dóoree suuf rondal quelque temps day génnee xaalis mais am na ñoo xam ne dañoo aay ci wàllum ñaan xaalis seen njiw wàllum ñaan xaalis loolu ci mën a wax yooyu moom dañuy fen rek maa ngi jégu sax ci li ma wax du saaga fen du saaga ak naan la xaw ma mercure xaw ma lan dañ koy joxe jinne muy naan ak am na sama benn koo xam ne te façon fen yi ñuy fen moo dafa garaaw dañ lay tuddal ay kilifa naan la am na ku ma ci doon wax naan ma yu garaaw la ñoo bugguma ko wax sax ndax kilifa la te Sénégalais yi am na ñoo xam duñ dégg gëm ko xam nga naan si kilifa boobu sax moo koy defal ay saakoy xaalis ak nangam sàngam dañ lay tuddal kilifa yoo xam ne soo gàttee xel nag da ngay jàpp ne kii la ñu leen ci nax comme yi nga wax ne ay calfe gi loolu amul tabdil nag am na waaye bëriwul ñu ko mën tabdil mooy soppi xaalis jël kayit yi def ko xaalis waxuma ñaam ko de am na ñoo xam ne dañuy jël ay kayit bind ci ay tur wala ay turu jën wala turu yàlla am nañ ko liggéey def ay sàng yooyu mu doon am na yoo xam ne ay deret kàkkatar ay xawaati mag yooyu soppi ko xaalis ak yooyu am na yoo xam ne kim yaaw la maam da nga koy liggéey loolu nag ñaari sëriñ see mais nit ñi duñ ko ñenn client duñ ko mën a kii ndax si kar lay doon te day bari bind xawaatim def si li mu xaalis bi nga soxla li mu mën a indi dafa am yoo xam ne secret yoo xam ne day mën a indi 300 000 yi mën a indi 1 million yi mën a indi 2 millions nga liggéey ko ci semaine nit mooy ñëw am liggéey am soxla liggéey ne la liggéey ma sànq lim ba nga defoon ci kii moom la lay jox bokkut ak tabdilee am saafara yoo xam ne dañuy wax ne ku koy sangoo da nga ubbi ko maanaam yàgg-yàgg suñu borom da nga am xéwal yoo xam ci saafara yow ku koy sangoo sangu nag da nga koy saxal amul sangu benn bis bàyyi boo liggéey nga gisuma maanaam da ngay nit ñi dañoo am li ñuy wax dañuy def fu ñu dégg dara rek dem nit da ngaa war a am koo wóolu def ko ab sëriñ bu lay ñaanal nga doyloo yaa ngi dégg mu fekk nag ab xam na dara bu fekkee ne mi ngi lay jox lu baax soo ko dee jëfandikoo su moom daal defal ak ubbi ko mais ñaanum xaalis moom am na ñaanu xaalis am na béy ñaanal nit ki mu am xaalis ñaanal nit ki mu am xaalis man waaye mën nga koo jaar ci càngat mooy li ma la wax mën nga koo jaar ba tey ci nu mu jëm koo nga xam nga wax ko ay tegtalam ban binam di xam nga nit sëñ bi seen mbir bu dee dox rek léegi nga am xaalis léegi nga am xaalis kii bu mu mën a doon maanaam bu seen mbir di dox rek léegi nga am xaalis mais kon yi nit ñi di def naan ay saaku xaalis ci biir valise ak ay boo ci dugalee lii yooyu moom dañuy kàcc rek ñun ñëpp maa la ko wax kii koo ci gis mu naan day sopp xaalis nii naan boo ñëwee ma kii
dañuy wax man maa ngi nii xaalis damay liggéey xam li tax may def lii damay liggéey pour nit ñi liggéey loo ko fekkoon man damaa soppi xaalis gi du ma fi nekk di damay dem soppi xaalis nekk ci yeneen dëgg la wala déet dëgg la waaw man damay def émission bi pour nit ñi nga xam ne am nañ tawat yi wala xam li may wax am nekk na ci ñoom ñu yituwoo ku ko saafara ñu woo ma ñu liggéey la waaw sant ñu fay ma saafaraal leen macha allah ñi lay wax naan nag dañuy soppi xaalis dañuy def calpe xaalis misaal ñu naan la jox ma 100 000 ma defal la ko 1 million wala 200 000 léegi balaa yow bu doo am xel nga liggéey 100 000 boo ko joxee mu dese moom bu fekkee da nga koy fay 100 000 mu doog la ko defal léegi moom du tee moom mu jël 100 000 defal ko boppam kii dem ne kii loolu dëgg la déggati naa dëgg sëñ bi ñu jëm ci wàllum actualité bu ñu ko waxee day xel day dem ci ñaar benn bi ci Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne bii limogé nañ ko waaye tamit nag ci Wally Seck tamit mi nga xamante ne bii tamit fan yii nii tamit coow li bëri na ci moom ñu dem ci Cheikh Omar Diagne lan nga ñu mën wax Cheikh Omar Diagne ak coow li nga xamante ne bii topp na ko sëñ bi. Cheikh Omar Diagne naka jekk. man damay wax ci moom damay wax ci actualité man lépp lay seetaan. actualité réew mi dama koy topp. waaye ñi may suivre ci sama kii ni may waxante bañ ko njëkkee fa ba ko Diomaye njëkkee teg jox poste ci palais am na ko ma wax sax ne mooy sëñ bi yow di lii waxoon nga ko ma ne ko boobu laa wax ne yow Diomaye feeg Omar Diagne ngi ci ànd ak yow doo am ndam ci dara te bu doon continuer ci moom nekk ci moom doo am parce que Omar Diagne nit ku yàq day yàq moom daa nitewu maanaam noonu bu nitewu mooy Omar Diagne maam noonu xam nga noonu maam dafa moom yow na dégg naa ne daa am parti nan ngay waxee da nga am parti ba noppi yow bëggoo jubóog réew mi nga xam ne ñoom nga bëgg a jiite bëggoo jubóog ñoom wala boog ñu gën a baax ci réew mi bëggoo jubóog ñoom bëggoo leen suñu tubaab mi nga xam ne moo gën ci àdduna bi yow nga yow chaque jour yow moo nga ne moom rek ngay sànni xeex moom rek ngay kii di ko def morom daal ba noppi nga bëgg nit ñi nii te moo tax mbiram ci bu bàyyiwul suñu tubaab mi kii ak di ko def mbiram suuf rek lay gën a jëm billahi la si maa la ko wax nitee la war a def te am xel nan ngay ànd ak ay nit ngeen yow nga ne camp bi nga bokk ñoom ñu ne lii lañ ci yow nga ñëw nga maanaam ñoom buñ ne lii baax na nga ne lii bon na loolu mënul nekk te man damaa jàpp ne li ma waxoon ni laay wax fan yi dégg naa Cheikh Bara ko man ba ma koy wax yàgg na Cheikh Bara moom dafa xaw a doy waar dinaa ci kii Cheikh Bara kenn xamul moom ban façon nit la war waaw dinaa ci dellusiwaat beneen émission wax ci lu tax mu doxalee nii si Omar Diagne te ba mu njëkkee wax suñu tubaab ci kii ba waxu ca muy dal si kaw ñoom seen Xaadim Buso ak ñeneen xam waaye Omar Diagne maanaam dafa nitew loolu mooy jafe-jafe waaw man daxam yi dëtt man damaa jàpp ne Omar Diagne bi ko Diomaye yi di fal ñu ko jox poste boobu maanaam defut enquête ci moom Omar Diagne da lay gëm looloo xam ne du dëgg noonu la waaw da lay man damaa jàpp ne daal dafa daseeg Diomaye si palais si kaso bi di ko teewal yi digg ba Diomaye jàpp ne kii borom xam-xam mais Omar Diagne amul xam-xam xamul dara kon daal yow jàpp nga ne loolu moo tax ñu wàccee ko daal dafa ñàkk nite moo ko lu koy dal ñàkk nite moo ko yóbbu làmmiñam bi la war a téye waaw te du wax lu normal moom lu koy dal ak làmmiñam bi koy yóbbu. macha allah Cheikh bi dégg naa sànq nga ne ma am na loo gis ci Wally Seck loolu lan la. Wally Seck bi muy bëgg a dëgg concert ca Mbacke. dama tëdd ci gént mu nekk ci jafe-jafe mel ne ku feebar nii nekk ci ay jafe-jafe maa ngi ko doon wax sax sama waa far yàlla dogal mu am maa ngi toog yàlla mooy sama seede moom dina ma dégg. ma ne ko man bu ma doon mooma concert bi dama koy annulé xaw man sama yoon nekk ci musique bi ma ne ko Youssou Ndour mi ko gën a kii man gisuma wala bu dee am na nag yëguma fu mu defee concert Mbacke wala mos naa am te Youssou Ndour yaakaar naa moo ma ne ko dafa yeewu parce que xam na ne Mbacke ak Touba dañoo jege te seen matériel yooyu fu ñu ko teg bu ñu tëggee rek mu dem ci dëkk bi te tëgg ndégg musique di musique sëñ bi nekk bi nag xam nga loolu dafa defar moo tax ma ne ko Youssou Ndour xam naa moo leen gën a yeewu moo tax yooyu du ko def ma ne ko man su ma doon mooma du ma def yooyu ndax yooyu du ko yàqal dana ñàkk ko defal ni ñu kii yeneen far yàlla dogal mu annulé ko dëgg la moo tax loolu damay jàpp ne bu defoon loolu dana am leneen lu ko ci toppee loo xam ne su xam ne dana ko yàqal lu bëree bëri ci àdduna annulation bi mu ko annulé moo gën ci moom lan la ko mën a indi moo gën ci moom fuuf dana ko yokkal lu bëri moo gën ci moom waaw moo gën ci moom mu defoon ko bu ko defoon la mu koy yàqal muy ëpp la mu koy def la mu koy yàqal muy ëpp Touba Mbacke Touba dañoo jege te ñoom seen matériel yooyu li ma la wax rek bu ñu tëggoon fii di boo teg Touba ak Mbacke daanaka benn kii la rek dañuy wax Mbacke lépp gi mais beneen bi tamit mooy murid yi ñoom ñoo war a am xam nga Wally Seck bu tëggoon foofu daanaka booy Touba yi rek ñoo koy fees am yoo xam ne nag nit ki moo koy jombaleel boppam daal man ne fu ma génn fu ma mën a ne li muy dund Touba laa fay dund waaw macha allah Cheikh bi li ñu cërle woon ci waxtu mi ngi jeex ñu bëggoon a xam nag exactement tey damay delluwaat nag ci benn affaire bu tuuti rek
ndax actualité la ndax ku ne xam na ne gis nañ ne jamono ji dañoo toll jamono ji nga xamante ne bii xale yi ñu ngi sëy ak mère yi tey ci xam-xam ndax c'est logique que xale bu am 25 ans war a mën a sëy mère bu am 60 ans wala 70 ans te dañuy wax ñu naan laa yonent bi amoon na jabar bi nga xamante ne moom moo ko mag lan yan gàllankoor la mën a indi ci xale bi ak ci mag bi. xam nga 60 ans mère boobu ñaata at la am sax. mère bi am na 50 et quelque ans. 54 ans bëgguma wax di gaañ kenn waaye ndax xam naa ne mère bi tamit yitte woon a xale. ngeen xale bi nag moo xool ba xam mère bi xam na li ko mère bi moom xam na li ko xale mën a indi. ñoo xam ne dëgg xam nga mère bi xam na li ko maanaam nekk xale sëy moom li nga ko indi. xale bi est-ce que xam na moom li ko sëy mère bi di indi. xam nga ñu wax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Yonent bi tëkkutoon mère. li mu takkoon da koo mag teewul ma ñaata at la ko magee na waaye moo ko mag. preuve bi mooy am nañ tuut tànk am nañ ay leer. su ma jumul yaakaar naa moom rek la amal si ay leer yoo xam ne dund nañ. des nañ ci kii ba ay sëtam ba léegi ñii. bokk donc mère boo xam ne 50 mère boo am 60 ans 50 ans kooku mënul am doom xam nga. léegi kuy takk soxna nag xanaa ñaan nga yàlla am ci njaboot. am ci njaboot dëgg la. léegi booy moo war a xool ba xam moom sëy ak mère bi lan la koy indil ci wér-gu-yaramam. ci dundam. mère moom xam na lu mu koy indil xam nga. doful li tax mu bàyyi dem ci booy bi xam na lu mu koy indi léegi booy bi moom li tax mu bàyyi fi gone yi dem ci mère bi est-ce que xalaat na moom bi def loolu. léegi nag lu bari léegi li xew mooy nit ñi dañuy sëy pour intérêt maanaam sa situation. mbir yi dëgër na mère bi am na weccat bàyyi ma dugg ci man li jëndi samay mbir yu mel noonu tubaab bi ñi si dugg noonu lañ si duggee. mère tubaab bi ñuy sëy ak ñoom sëyuñu ak ñoom peut être dañ leen a bëgg wala waaye dañuy nekk si jafe-jafe bëgg am xaalis bëgg nekk ak mère yi man loolu laa jàpp ne loolu. mais ci xam-xam xale bi lan la ko mën a gàllankoor. mooy li ma la wax nii léegi. sëy ak mag. mën naa wàññi ay fanam wala mën na ko indi fan ay moom xam nga yàlla moo ko waaye mën naa wàññi fanam ndax ku wérut ñaare mën ngaa bañ a gudd fan waaw donte ay fan yàllaa koy rek waaye fekk ku wérut moom ñaare mën ngaa bañ a gudd fan mooy loolu rek xam nga sëy bu bari dañuy wax sëy bu bari baaxul ci wér-gu-yaram waaye sëy ak mag baaxul ci wér-gu-yaram ci gone bu ndaw bu am ñaar fukki at ak juróom sëñ bi nan ngay fekkee bàyyee gone yi nekk nga dem di jël mag moo xam ne am na juróom fukki at donte nag comme neex mën ngaa ndax yàlla dagan na maanaam li araam waaye xel du ko nangu daal du lépp lu dagan rek lu ne mënees na ko maanaam xel mën na ko du lépp lu dagan lu ne rek la ñu war a def loolu laa jubloo wax waaw moo tax xale bi li mu ko mën a indi si ay gàllankoor ci wàllu feebar bari na macha allah ci li mu ko mën a indi ci wàllu wér-gu-yaramam bari na beneen bi des mooy njaboot du am njaboot du am waaw du am njaboot macha allah sàng bi li ñu cërloon ci waxtu jeex nañu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee émission bi. xanaa sant suñu borom mi nga xam ne mooy aji màgg ji di sant seen Tuubaa bu wér a wér di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba émission bi am njariñ maa ngi ñaan suñu borom bi képp ku ko dégg suñu borom faj say aajo barke borom Tuubaa te defal ñu tawfeex ba képp ku ñuy jëflanteel suñu borom defal ñu ci tawfeex ak ndam macha allah incha allah